sana lu xew ak lay outé ndjol ndjol suma partner la man daf ma baye mal mo lu yaga ñew fi kol na ko be sona text na be sona du nango jël du nango reply so mu jaaxalon ma torop motax man ma ñew fi waye deñ ne dal yo lañ ko las gisal motax man ma lijanti sa nombre be am la kol la Tenjo sa neku fi su fi nekon dina ko am because best suma best friend sister ndjol te mom luma wax rek moy lolu dumay fenal mo ana benen ndjol la wala dubi mom la ñoo xara tija sa gemeñ bi mari do na tija ñoo sa gemeñ Abdel tay mom sa sa favorite pizzeria la la ici ana content nga content na mom tay mom content na ci way tay mom luma bëgg diga rek gan ma ne ni bobu nonu dañ sey gene ligi xadibi na tay lo rek la bëgg diga nga wax news bobu rek mom ma bëgg lot yow baby yow gis na ni xadi konté dafa yugul sa furu farabi de yow xana do jigen ni koko rek nguma jigen bu ragal de baye sa yi ngay def yow bu suma fi de way man jigen la xamna yeen façon ni bout lam la xolé xamna ne bouti mbugé lam la xolé xamna ne mom nop na la def la nop bout bo munti wax ne mom ma xolé ha man gisuma lool lool yeb man gisuma ben bout fu tolni budul sa bout man yow la bëgg man yow la nop understand amna lu upp importance lo xamanteni sa really mom la la bëgg wax lo xamanteni dafa neex trop ba daxalem Min wo mo ko. Betty dama dem ibro centrum ma tassé fanta di waxamo muy ma wax suma affaire sey bi li ma la wax ye fanta e bekul mako wax mako lolu motam ma melena betty parce manama fogono yow suma la waxe suma yefi sey bi secret la suma digante yow ding mako wara kibal
am lo dal loy def lu dem wax fanta lu nono ba pare waxuma dara ma tok deguma la kolu loma lijanti lo sa pour xam ci lan la nek yaangi to nek sa site ay xam nga ni ma dama waxe dum xa rek wa ay sa problème bi suu de ni pa ko yek ken da sout te wu faate la kul ne dag ma waxone yow da nga sété man seyuma so man suma lamine dama ko ragene sa ni gisee te xam nga ni ñun ñaar bokkuñ bus lolou nga ma waxol waye bu ko jappé leneen man lima jaaxa yow soy wax sa su yefi sey bi nga wax la ni nga xamne mo am ci mbiri sey bi ban sey boy leneen waye yow da nga wax be wax lo xamne sa bokku ci yefi mbiri sey bi ni amu dara lu mo def ak mbiri sey bi wax nga ba wax ci lu ci bokku lo xamne suma digante yow rek la warona am man dafa ñu bay xulo gi ñu tege lolu bor mo la bëgg wax lo xamne suma la ko wax sa suñu digante dafa ra tax neex la mo def mais am nonu hay ara rek mais ma tuti waye yow sa naka yow bla ha fo le mujjé man lolu amul ma sey expliquer lu bari dig yow xam nga everything yow xam nga ne yepp sa dig lo nopp ma la ci dara lene rek la xamne mom la la mëna wax moy suma digante mom mom jeena mom jeena diga diga allo mari awna ko am fi allo yow dama bay ma dugga ci ala nu fa te fi amula fi soxla te la nga ana o jom dafa geena ana blak mo ci bir dama yow li mo tax nga bañ ma dugga ci o jom ne ko fi ya blak rek wa legi nak geena ne ko fi te man wa mariama abay ko mu ñew Ojo nek ko fi Soy ah ngam nak ko yow mom saki mom dafa bari affaire re mom daf ma day nek di out ay rek ba din suma kay man buguma wala la gis sax degana li nga wax ci bunta bi yeb way lolou taxut nga duga fi man ma buga wax yow bro na mbio saki mom dafa bari histoire man dama day exi rek mom mako faccio xam nga dima indil trouble yo xamna man sa munuma understand mo wa yo mun nga fatale ko sun habito fum dobe suma digante yo bro lo ya gana de bro man lo digego wax digene yalla pour wala digam man lo munuma ko remember to be honest with you man munuma fatale way ya gana man ya gana bro ya gana mom waye ndax man musna la togn wala ma def la dara lu ñaaw haram ni sangara yow musulo ma def lu ma nahari wala wax ma lu ñaaw non bro ayo suma way nga yow luma neex rek neex na la yow musulo ma def lu ma nahari wax de ga neex yalla waye tamit leena la de xamna le dama su nekké la dafa am lo xamne dama la ko def kañ mu nga mako wax tamit ma jéggalu la de man mom grawul mun na la jéggalu 1000 times sax mu ngi kul def ana defaat kañ waye bi suma ka bi duma lako musa balal ba ila yawmiddin yalay wax ni suma magge yow naka nga mune def yu ñaaw yi naka nga muna amé xol bu bon bu boy ah that kind of a dark heart boy at yow fuma la jappé yépp naka nga muna jëlé natal yoy yu boy diko jaay ndjol ba ndjol li boy jël natal yoy sen ko suma ke boy ba destroy my life yo xola li at li ma dem tout yépp ndeké yow sax li ma dem tout yépp xam nga ko ndeké yow mi ya ko def boy suma wéga ji ha abro yow ko wax lolu kuma ko wax suma friend momako wax suma xarit suma dom nday ko xamne boy since day one momo fa yaga nekkal jappale ma taw ma ci problème bi opi momako wax opi mo dem ba ci ndjol gis ko boy ndjol explain ko everything yow naka nga mëna defé li suma wéga ji yeah, bro wala lena fi tamit nekul lolé de nga yeb nga ré gom dé da nga ou wara bay sa xel ci li dé nekul yeb nga wara gom tamit dé sun andawi neho na lol way fi la ko yalla emalé man suma dundu bi lu ci dess bugatuma gis nit ku mel yow té bugatuma xarito yow so the best thing dal moy nga jog nga abalma ansana te yalla su defé sax ma delu wat aji
suma kër do fa Moussa tégal sa tam han sa so the best thing right now rek moy nga jog bunta ba nga nele nga abal ma please fabla oui ma xamna la nak té xamna lo capable bes bo démé nak ba bu ga yaxé Mariama bi xamal né dafa innocent té di sa vote li té bu fi sa ñëwaat sa boy ndu bi sa understand adi li yeb sa fault adi waxon na la ko yaangi tolerate ki too much why did it mala ko daan wax nga ne did it get gisu loko won way day gisal ko sa bopa adi nga ko gisal sa bopa yo fu nekkali da nga fop ne ni luma sey motax way suu de ñepp tek na sen pot anyway lolu mom du dara man dama don try rek pour proof ne ñi rom so mom daf leen ci jappare mo proof leen right so lan la mo defaat man adi li duma ko musa jël duma ko jëlal ben goor yow rek mo tolerate li di jëlal ki xaritam yi di ñew di fa finance ba ngol bu debi ci di fa campé di attaya te li mal sa neeg bi aji ken defatul lolu ken defatul lolu yow rek mëna jël li wa jamha xam nga nit mom soxasse ba buga rek loko en rek antan nako lolu rek moma jappa way legi sax suma nit ki nañ faati waxi blaka koku taxuma jog mu nekk ni sey sax bul xalaane da nga duga di sey aji sey dafa miti dafa dafa la jox too much stress ni duñ ko ñu fu nekk ni xalé lay ñoo dox suñu jamono baye la ngol fi baye la ngol waxi sey xam nga lan la la buga wax te mala amal bena waaj yor la ko def pause ki dis dafa joxe left to right ko waye waye suma la waxe dafa ñaaw nak bet man ñaaw gi sa jamala man fi nekk ni ay fi sey relationship man yoyu la paré yoyu mom mo nekk agut sa sama bi bopam bi fim nekk beti man fim nekk ni mom yoyu mom doyna sek ajang ha waxal lenen aji bul dof aji da nga ni pour live sa life gis nga mo blaka bob mu ngi tiyé sa xalé ndaw yi di def da fam di live life am aji te luma la wax ni dama ci am luma ci leer la la wax ni gis nga gani kuma la wax ni gor gi mo la mëna yor da fa pompa sa rombo ni te gis nga ki moy mëna upgrade sa standards ki dula wacce ni dulo melul ko mo blaka faté ko yo nga dama am suma liggé yo nga dama independent woman la so man solo ma gor bo xamé daf ma defal u dara lolou li ñanti mako man ko xamné daf suñu digënté dafa mëna dem mu wok lima bu nga defal mako ñu nekk ci jaama man lolou rek la nit xamna la wa just try it just give it a chance ki wot nako luma la wani xamna ci lolé wot nako ida munafiq sey bi ida suma kër o ñu and giina wa just give it a try do de mëna xam fa afé ci doxé yalla baxna mu nam ki moy nekay waji just give it a try you never know suma ni jay ak suñu wa kër dama len yoni pour ñu dem sen kër ci sa papa ak sa yaye ñu ñaanal mala jabar so watan na ñom ba d'accord ne right now dañ mala bëgg may Friday inshallah mu ma gum ni da nga chaan e fu de ma nga waxa suma gay te ken waxul ma li baby man understand na la li mënul def luddul beta la doko mëna gëm nak understand na because man ma waxon sa gay sa papa ak sa yaay ñun kep ku nekk ci kër gi na len dal buguma ken ko wax ak aji li nga xamanteni mom moy waja xew so man ma len ñaanon pour ñu bayima man ma jox la fausse information really li kessa la du dara you know oh my god this is the best news ever oh my god baby li moy the best day of my life oh I'm so happy wax nak ñoom itam wa Gambia pour ñu defal ma budget moy suma plan fim tonni ñu defal ma budget yow tam nga def budget fi dama la bëgg defal xew bo xamne amul fena ci aduna bi dama la bëgg teral dama la bëgg bigal you know non bebe lu ya hala man dal dama bëgg dal nañ ko def mu simple rek man lu simple rek la bëgg te kiri hadi bobu dal man bëgguma fa dem man mënuma fa sey nak dega fofu nonu mënuma fa sey hell no yow yaakar nga dina la takati la yobu ci ay kër hadi konde ay duma def lolu boy fayna na ben kër bo xamanteni you know am manko am right now mu ngi nek 3 bedrooms ak ben salle so yow duma bëgga dal nga bayyi fi nga xamne fofu nga nek ah nga ñew mak yow ñu dekk
waye len rek ma ci jaxal de. Okay bébé mo ngi la déglu. Dafa am lu xew dal comme ni ma la ko waxe amna lo xamanteni mom ah suma ben xarit blaka dama bëggoon pour ñu ñew jël ben cabinet bi because dafa am problème amna nak dina fexé pour ngeen gissé suma way la mom tamit understand na ci kërëm la ndiko dik before mom ma dik ci kër gogou non understand na so mi ngi am problème ak jabaram dama bëggoon jabaram da ko gënné ma bëggoon mu ñew dik ak ñun xam nga ko ci tam amna fuma taxaw won ci aduna da bayu xam nga dama lolu mënuma ko bañ lolu mu garaw mënuma ko bañ for right now da nañ xol nañ defé suñu plan ci pour affaire ci dox ko ci yow xam nga man may yow yow yaay man kene ñun ñaar suñu digënté jeexna paré na sé jeexna doyna suñu digënté jeexna wa du yow ñun nak nga mëna togué rek néma ñun ñaar suñu digënté jeexna té defuma la dara dara xewut lan moy xew xamna sa digënté aji xamna yépp suma la né xamna rek xamna so jaru sama dugas into details yépp xamna ko paru la nga waxa diin no bu mëna fenn bobu nonu lan la la wax lo wara gombé ñoo fi naan man sa digënté aji xamna ko suma digënté yow jeexna lan la la def ndjol is too late xam nga man ma joggé won malmo drive 7 hours ñoo bëss tokom ñoo utsi la joggé stockom dem bi gambie dem dila wori légui man xanga fu nekk ni lan la man firi na la yo demal rek bayima yalla nelawut yalla na ma may gor bu baax gor bu sédal suma xol way mari ndjol buma laal ndjol buma laal buma laal mari uyu ma yo xat rek nga yo xat nga ndjol yo baabulo yo ko bon nga way suma kër so fa ñewi suma kër bu fa ñewade ndjol yo ko bon nga yo dem ma over disappoint bon bi buga de
No no no, waye dege hinna tamit gentu ba din fa la gis waye ci sal bi ke din fa la waye. Dede du waye din la gis. Ki mom la gentu ma waye. Man dama bëgg joomi na la bëgg waru ndax la din fa ci kër gi waxtu bi ah no way didi way ah didi way din ala ba lu yow lan la jaax la rek tax ma di la laaj ak wa fi lu suma kër hana wa din ba fi sa kër la fa ndega yaram suma amul luma gina ngay endu di fanan di endu suma gesto gista suma bor sa suné way suba nga xey nga dem do ñib ci fek ganaare sa buñ din fal do aksi ci kër gi lolou pour la xamna ni amna lo xamne mu la trouble fokh na nga tek ko ñu tok tek ko ci ko table bi wax ko solve problème bi fokh lo ni lolou gën suñu digënde lolou ma gëna arama wala leena one thing lay make clear ya nga na di la ko wax diko repeat harama repeatal lako fori one last time gis nga ma yow ñun ñaar yak ma gis ni fokk fainaatuma dega bi yow jaama xam nga jaama dañ go dega rek ci keri nit ñi way yow ma yow duñu mësa am jaama te gis nga numa deke ni ak yow ci ni rek lay continuer suma ewo fajar chapande tati suma ñewé dumay di séti ciélab suma ewo waté demna yow ma yow ni rek lañu deke yow jappal né ma yow fokk dega bi fainaatuma ko yow jappal né sé bi mom li rek nga sé am tiw fal jaga yaram xali bi ya ko jur Ousmane Fall ya ko jur man adama fay awma dara luma ci ragam te luma ci titi jigen suné rek ni gor bi mo jur domam gi rek gor gogo ko jur te man mani Ousmane Fall ya ko jur dom bi yow ay bayam so fugulo ndax duga ka gene bi di dem ak ñew nga di ma daw ci hay suba nga tay nga jog nga dem haaji gudi bi te di taway fajar nga fay accident fugulo ne yow nga tok man ak yow suñu bëgg di nekk ñeneen ñu tok wax ko jema set problème luñ ko solve fagulol arama den fal mang la degal yang ma xol bu baax yang ma xol comme yang ma gis dama la lati yang ma gis gis nga watelo mang la xol gis nga mana dama ñuur kuk mang la degal gis nga xale bi ki du suma dom man juramako nostan man dama ñuur xam nga ñepp xam nañu dama ñuur yow da nga ñuur nostan da ñoo jural ma ki mënuma la wacce ni sta mënuma la tuba bla la xamu pakistan la yang ma fil kawaram bi be pare nga ne ma man mako jur alama yoro nga yab de din hana hololo ma de wa hol ndax man dama ñuur yow da nga juddu ak xess wala yow ya xessal sa bofa ban la yow da nga ñuur li xessuma ñuuluma ñaka xam li wara bari na de xam nga ci lool ci na din naka nga sante man fal la sante fal jaga yar moy degit fal da amuñu xess na amuñu ñu ci seen xet man de nar bu ñuul la ku kañ lan manena sa family bi nak sa basti mamati mam impossible ñun kenn xessu man dama ñuul suma baye bayam ñuul koku bayam ñepp ñuul lolu mën ta possible impossible lolu possible té lu nga né doom bi jëru loko té lu nga né possible té lu nga né xamona la wajina la won tout rek may mam angi da gis nga ñaari bool yi lan mo naka ci bool sa doom ngey ko lek bam jeex tak budul dara sax sa doom gi bokk amna fim la nduru moy ci lan ci lek gi yow mom mo lekal li yeb mem jeex tak doom jabaay ja ana musa mo ci biir ci biir la ko baye won Enir mo.
din fal ousmane fay mané suma ko balay wadi la ilaha illallah yo xamane li sa fond la champas god jigen suné do jigen suné gor bi yakko jigen bi hey yo tam bay lolu din tamit betam bay len di yen tamit nekani mané yow ñu jakk comme ñu jakkaro nekani suñ bu di nekani o ñaar la